وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنان عبدا خديما. sukran jasilan ku dib murit na koy waxati jagleel ko nag sëñ bu mag bi tax ñi fiy jëfati. sukran jasilan ku dib murit na koy waxati jagleel ko nag sëñ bu mag bi tax ñi fiy jëfati. sayxul xadiima fi def lu kenn mësul la di def moo tax ma jug fent wayta naa ko jaajëfati. wax walla si sayxu naa mi yor ngërëm li fi gën mboolem murit yam gërëm dun def lu nuy sibati. wax walla si xilmuhu yahdi liman jahilu allamuhum waajibaatihim ñu far xamati. wax walla si ilmuhu azlaa man asadu saaru nasihan li xayrihim ba far muccati. ku mel ni kii ñoo ko xam nan gëm ko nag ci bu wér lum wax ñu def lum bëggul nan daw ko ngir rawati. foofee mu jaar ku fa jaar sëg dund kon falañ moom rekk a dem delsiwaat ndamam ya daa rëyati. uffin li man xaayilun gis naa ku mel ni kile njuumtee waral lii mu wax baa xol ba far taxati. moo jëf ba am ay ngërëm boole ci raw ñafi woon saa yu jëlee xalimaam sangam ba lay woyati. sëriñ bi ak li mu daj ci coona ngir bari jom looloo waral lii mu xam jëfam ja daa matati. waxam ja woon biro ndar wallaahi daa matale allahu rabbi la wax noonam ya far merati. yaa rabbana yow mi yor taraanga ak baranga yal nanga ko jox ki fi gën sa fi xunaa gënati. yaa rabbana yow mi yor taraanga ak baraka yal nanga ko jox ki fi gën sa fi xunaa gënati. sëñ Fall Fall al muhaqqiq.